sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni abukara. ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy mbokki murid yi. liggéeyu université bi di liggéey bu rëy boobu nga xamante ne bi mooy aménagement bi nga xam ne sëñ Mountakha jox nañu ci ndigal pour ñu liggéey ko ci université bi. aménagement nag bu ñu ko waxee yóbbaale na assainissement ci côté ndoxum taw waaye yóbbaale na assainissement ci côté ndoxu fosse. ci biir loolu tamit danañ yóbbaale lépp luy voirie muy pavé yi ak lépp loo xam ne moom la méngool. kon daal liggéey bi niñ ko waxee rek liggéey bi rëy na rëy goo xam ne Touba ci kanam mës sa am projet bu ñu toll. niñ ko àndee woon ak collège yu ingénieurs yi nga xamante ne bi ñoo nekk Dakar ak Thiès te liggéey bu Touba ci kanam am techniquement ñoom ñoo koy saytu ba mel ni mu war a mel ñu sokkee tàbbi fi mu toll nii am nañ ndigalul daal di tàbbi ci liggéey bi nag tàmbali. kon daal mooy waral ne ñëw nañ fi tey pour tàbbi ci liggéey bi waaye ci ndigalul Sëriñ Abibu ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa Touba ci kanam. kon daal ñi ngi soññeewaat murid yi nga xamante ne bii ñi ngi leen doon wax ñu participer ci 1 million murid boo xam ne ku nekk defee 7000 francs mën naa mat 7 milliards yi nga xam ne mooy budget wu chantier bii maanaam projet bi di 7 milliards bu ku nekk defee 7000 francs ci nombre 1 million de murid yàlla dana mat. li nga xam ne si ni moom lañ for def ci liggéey bi nag liggéey bu yaatoo yaatu la ndax liggéey la boo xam ne si nii day composé mën naa wax des travaux de VRD voirie et réseaux divers donc lu jëm ci assainissement ak ay yoon yoo xam ne si nii dañ ciy jaar loolu yëpp nag évalué nañ ko ba noppi liñ ko évalué ba noppi itam lu ci nekk la koy defar wax nañ ko yaakaar naa loolu moom jàll na ci réseau yi ku nekk xam na ko itam li ci des nag mooy ba ñu jotee procès verbal maanaam de début des travaux en quelque sorte de remise du site ci lañ commencé nag liggéey bi di les travaux de terrassement ci fii ci centre de formation. canal bi nga xam ne si nii mooy démarré mooy jaar ci corniche bi nekk war a nekk 2 fois 3 war a toll ci 4 kilomètres 700 bon environ 5 kilomètres ñu estimer ko ci environ 2 milliards 500 loolu itam bi ñu ko defee ci njiital collège bi di sëñ Alioune Dieng bi ñu demee ci sëñ bi leeral nañ ko ni ko liggéey boobu dañ koo ber ndax liggéey boobu li tax ñu ber ko mooy sëriñ bi dañoo jox ndigalul université bi waaye ñu jàpp ni loolu suñ ko defee dana yóbbaale maanaam quartier yi muy jaar ndoxi taataay ndox ya fay am yëpp danañ mën a réseau boobu dina ko mën a yóbbaale ba Ngiraaneen bañ demee itam ba gaaral ko sëriñ bi wax dëgg yàlla daat ci am contentement lool rafetlu ko lool itam moo tax ñu boole ko ci liñ évalué woon ci intérieur université bi di 4 milliards 500 nga xam boo ko boolee day nekk 7 milliards. ndigal ji nag ñëwoon na bu yàgg waaye boobu ba léegi ñoo ngi ci woon doon def jàngat yi techniquement ba nga xam ne buñ tàmbalee rek doo am genn sooxee tàmbali woon action yi waaye tey ñëw nag ngir jëmmal tàmbali action yi ne ci terrain bi ci liggéey oto yi seen ginnaaw ngeen gis ñoo ne ci liggéey boobu kon donc tàmbali nañ ko bu fas incha allah ndigal loo xam daal bañ koy déggee rek lañ ci jóg tàmbali ko jëmmal boobu ba léegi nag action yëpp mu ngi jëmoon ci jëmmal ko moo xam étude techniquement yi doon def waaj taay bi léegi nag alhamdulilah mën nañu ne jekk nañu ngir dugg ci tool bi ngir tàmbali liggéey bi mooy li ngeen gis nii kon ñoo ngi woo murid yëpp di leen woowaat di woo 1 million murid bi nga xam ne Sëriñ Mountakha joxe na ci digal ku nekk li saw ñàq 7000 francs def ko addi Sëriñ Touba ñoo am 7 milliards liggéey bi mat ñun nag ñi nga xam ñooy jëwriñ liggéey bi di jumtukaayu Sëriñ bi Touba ci kanam ñu ngi ci terrain bi incha allah fas yéene nag duñu jóg fii fi liggéey bi ak Sëriñ Touba ak it di soññee képp koo xam ne bëgg ngaa joxe sa addiya jaarukaay yi bëri na VF baa ngi fi léeg rek mu plafonné waaye nag plateforme yi mi ngi fi Orange Money ngi fi reçu yi tamit mi ngi fi ñaari rek boo ci dugg rek paiement boo dugg ci ñaari plateforme yi da nga gis foo mën a fayee joxe sa addiya yi Touba ci kanam bu ko defee mu ak ñun incha allahu rabbi loolu junni ñeent téeméer mu am aw saas la rek kenn ku ne mën na ko bu ko amul dina ko fexe yi mutu ko Touba ca kanam nag ngir yombalal leen ko moo tax foo dem
ci biir dëkk bi moo xam ci panneau yu mag yi nga xam ne dañu ko def ci ñaari mandarga yi ngeen di seen muy ay code QR. xoolal waa ji jëlal sa téléphone defal ni moom scanel demal paiement tàbbalal sa junni ak si ñeenti téeméer bokk nga ci ñi jëfe ndigalal sëriñ bi. lii nag fépp foo tourné ci dëkk bi di nga dajeek moom mbokk yi ci bâche Touba ca kanam ci panneau yi ngeen di gis ci flyers yi ba ci yow mi toog sa kër di seetaan télé mandarga yaa ngi nii ci émission buy jàll. foo toll mën ngaa jël sa téléphone def ni sëriñ bii scanel code bi demal paiement dugalal sa junne ak sa ñeenti téeméer bokk nga ci ñi jëfe ndigalal sëriñ bi mbokk yi. sëriñ bi nee na ku ko mën na nga ko def ku ko mënul na nga ko jéem te na ngeen fexe ba ñëpp yëg ko mbokk yi. kon nag alhamdulilah ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax di leen sant sëriñ bi mi nga xam ne lépp سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا